صل وسلم سرمدا على الذي قد ولدا بليلة قد ولدا يا مديم المعزم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإيمان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci ëttub kër Sëriñ Afia Bousso bi ñëwaat nañ ak yéen ci suñu jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ak yéen di ci fàttalante ay bind yoo xam ne jëm na ci guddi gu mag gi ñu dëgmal muy guddi gàmm di ñaan sunu borom àggale ñu si ak jàmm. sunu bind bi ñu fas yéene fàttalante ak yéen tey dafay jëm rek lenn ci ay xew-xew yoo xam ne amoon na ci guddig gàmm gi guddig juddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam te Cheikhul Xadim radiyallahu anhu tudd ko ci biir Jazbul Qulub. yonente bi alayhi salaatu wasalaam neen ko xame mi ngi gën a jamono ci Makka, nekkoon fajaruk bisub altane ci tolloog fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm, donte am na ñeneen ñu wax lu wóote ak loolu. nekkoon ci at mi nga xam ne moo topp ci atum ñay muy amul fiil, at ma ca topp ci la gën a jamono ci Makkatal Mukarrama. boroom xam-xam yi ci seen nattale wax nañ ne loolu buñ koy xool ci gën a juddug Seydina Isa alayhi salaam dana war a tolloog ñaar fukk wala ñaar fukk fan ak ñaar ci atum 571 miladiya. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag mu gën a jamono am na ay xew-xew yu bari yoo xam ne xew na ci yoo xam ne la muy màndargaal rek mooy wane ne ak réer ak jaamu lañu dul yàlla, bokkaale yàlla ak jaamu xërëm ak yu ni mel yëpp léegi far na dañ na ci kaw suuf. léegi jaamu yàlla ñëw na ak leer ñëw na remplacé ko. nit ñi dañ ki ak njaamu keneen ku dul yàlla dañ nañ ci ak bokkaale war a dëgmal ci jaamu seen borom bi nga xam ne moo leen bind. moo tax sëriñ bi dañu leeral ne guddi la goo xam ne mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon saxal bakkaar dañ leen a dindi ci kaw suuf, dañ leen a dàq. salli wa sallim sarmada ala alladi qad turida bi laylatin qad wulida fiha mudimul ma'thami. dañoo xamal ba tey ne day guddi goo xam ne dafa dindi ci kaw suuf lépp loo xam ne sikk sàkk la, waaye lépp loo xam ne coono la, setal suuf tamit ci ay bàkkaar ginnaaw boo xamee ne feesoon na dell ak ay bàkkaar ak ay tooñaange. guddi googee day màndargaal dindik dañu loole lépp loo xam ne luy sikk sàkk la, luy coono doomu aadama wala loo xam ne bàkkaar la, laabal nañ ko ci kaw suuf si. laylatu mawlidin nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taabi wa tuhri sitta assumi. waaye guddi la goo xam ne tamit guddig mucc la, guddig texe la, guddig mbégte la, guddig am ak réussir la, waaye guddig goo xam ne guddig bénéfice la, guddig mbaax la, guddig dindi lépp loo xam ne ay coono la ak lépp loo xam ne xeeti alkande la ci kaw suuf. kon guddi la goo xam ne daal mucc la làmboo, texe, mbégte mu sax dàkk ak bénéfice bu yaatoo yaatu ak li nga xam ne mooy ak mbaax ci képp koo xam ne yàlla namm na ci ak mbaax. guddi la goo xam ne dañ mboolem luy xeeti alkande lépp war nañ ko ci kaw suuf. biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax biha rabaax wa salaax maa difaaci niqami. kon guddi la gu màgg goo xam ne niñ ko waxee léegi rek dañu màndargaal dañu ko ak réer, dañu ko alkane ci kaw suuf, waaye di màndargaal feeñu mucc, feeñu leer, feeñu diine ji nga xam ne moom mooy diine yi mucc
ki nga xam ne moo ko motal di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ na moo tax xew-xew yu bare bari xew na ca. xam naa jotaay bi dañ koy ni foofu ba suñu jotaay bi di ñëw incha allah ñu leeral ci yeneen xew-xew yi nga xam ne xew na ci biir guddi googee te sëriñ indi ko ci Jazbul Qulub. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. بشكر أو لحمي